assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. moo bind lépp te moo ko moom wetam gi tax na bismillahi rahmani rahim inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira amma ba'd fa inna asdaqal hadithi kitabullahi azza wa jalla wa khayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar a'adhani Allahu wa iyyakum minan nar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. ñoo ngi sant sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala di ko dimbali ko ci dellu si waat ci sunu waxtaanu fajar. xam naa tey jii moom fajar gi xaw naa arrière lool wala avancé lool ngir ay ngant yoo xam ne moom moo ko waraloon. nasalullah al-aafiya wa nasalullah min fadlihi. ñu ngi ba tey ji dellu si waat sunu téere bi ñu bokk te moo di al-jaami' fi sunani wal aadaab wal maghaazi wat taarix li abi Muhammad Abdillah ibn Abi Zayd al-Qayrawani al-Maliki alayhi rahmatullahi ta'ala. di ñaan sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala mu wërsëgal ñu ak sellal ci sunuy pas-pas ak sunuy wax ak sunuy jëf. tey mooy sunu fukkeelu jotaay ba tey di continuer rek ci li nga xam ne muallif bi alayhi rahmatullahi ta'ala indi woon na ko ci introduction bi. ma jàppoon na sax tey jii mënees na koo jeexal waaye xam naa suba lay doon ndax dafa am masala bu am solo bu mu tudd te mooy tàqalikoo gi nga xam ne xeet wi tàqalikoo nañ ko. mu jàng xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam te moo di démb lañ doon jàng rek Yonent bi alayhi salaatu wa salaam di wax ne ku ci dundam gudd dana gis jiyoo goo xam ne gu baree bari la. loolu ma doon wax ne Yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo ko xibaare te moom mi nga xam ne moo xibaare mbir mi ay waxam amul lenn luñ ci jeexi jaaxal parce que ponk yi wane ne bu xibaaree ñu jël ko jëmm bu xibaaree dañ ko war a jël ponk yi wane lu mel dafa daje ci moom te moo di xam-xam ak leeral ak dëggu ak laaya biir. te ñëpp xam nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama a'lamul ummati wa asdaqul ummati wa abyanul ummati wa ansahul umma bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu alayhi salaatu wa salaam moo xibaare ci ne ku ci dund dara gis jiyoo gu baree baree bari te loolu ñëpp teg nañ ci seen bët. ñëpp teg nañ ci seen bët muy jiyoo goo xam ne kenn mënu koo sikki sàkk kenn mënu koo wetti. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne ku ci dundam gudd dana gis jiyoo goo xam ne gu baree baree la. jiyoo ci pas-pas moo tax bi mu allif bi jugee ci lool rek dafa indi ñoo xam ne ñooy ñi njëkk a jiyoo ci xeet bi te bokk nekk ci ay julit wala ci lañ bokk mu di alxawaarij wala jàngale ci ne tàqalikoo yi ci ñoom la tàmbalee. ñoom ñooy aslul iftiraq moo di alxawaarij ñoo ñi nga xam ne dañoo génn danañ ci ñëw insha allah. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jiyogoo gi nga xam ne mi ngi am lan moo ko waral ci doomu aadama yi ci wàllu pas-pas mooy tàqalikoo gi ñu tàqalikoo ak njubam sallallahu alayhi wa sallam. kenn ku nekk sukkandiku ci lenn bàyyi leneen la ca des. ñii sos seeni tariqa ñii sos seeni pas-pas ñii sos seeni méthode ay doxalin ci jaamu sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala ba noppi di ci xëcc nit ñi naan liñ nekk mooy dëgg. am na ñoo xam ne sax dañuy weesu foofu fépp danaan suñ tariqa bi ku ci sukkandikuwut kooku yéefar nga boo dee sawara nga jëm wala ku ci nekkoon génnaat ci boo dee sawara nga jëm. loolu a dëgër fit weddi ko kaw xam nga ku mën a yegg foofu ci biddaa ku mën a yegg foofu ci biddaa ba jàpp ne biddaam ji léegi mooy dëgg ak neen ci moom lañ koy natt kooku la shakk ci ne nga koy woo naan ko ñëwal topp sunna loola moom mu lay wuyu lu sori la lu dul ko yàlla yërëm. kon tàqali ko googu ci wàllu xeet ci wàllu pas-pas bokk ci wàllu diine kenn ku nekk
wax ne li ma nekk mooy dëgg te kenn nekku ci dëgg itam nag parce que dëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ana alayhi wa ashaabi nee na dëgg mooy li ma nekk maak samay àndandoo jamono ji may dund li ma nekk maak samay àndandoo loolu mooy dëgg loolu mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sahbihi wa sallam tàqalikoo gi nag la shakka ci ne ca jamonoy saxaaba yi la commencé woon bu subaa danaa ci gën a def ak leeral xawaarij yi ginnaaw démb bi moo ko leerale ñoom ñoo njëkk a tàqalikoo génn ci mboolem jullit ñi yéefarloo Ali ibn Abi Talib yéefarloo Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhuma yéefarloo Abu Musa al-Ash'ari Amr ibn al-As yéefarloo ashaabul al-hakamayni wa qadiyatu at-tahkim ashaab qadiyatu at-tahkim wa man radiya bit-tahkim yéefarloo ñoom ñëpp génn nag ci jullit ñi ci seen jaasi seen gànnaay di xeex ak ñoom yor yeneeni pas-pas yoo xam ne jullit ñi fasuñ ko jàpp ne ku def bàkkaar bu mag kooku génn nga lislaam ku def bàkkaar bu mag kooku génn nga lislaam al imaanu juz'un maanaam kullun laa yatajazza fa idhaa dhahaba ba'duhu dhahaba kulluhu ngëm yàlla moom benn lu ne ñum la rek loo xam ne mënta nekk ay pàcc ku ci def lenn loo xam ne lu koy wàññi la génn nga ci lislaam loolu lu garaaw a garaaw loo xam ne la shakk ci ne ak réer féetewu ko kaw yéefarloo ñi nga xam ne jàpp ne ñoom fudul fa nekk rek ku fa nekk ci suufus kéefër ci nga nekk ku fa nekk rek ci suufus kéefër ci nga nekk jàpp na itam bépp buur boo xam ne dafa def naka suubul noonu maanaam koo xam ne ci buur la bokk ci ñi nga xamee ne ñoo ñi njiite bu defee toggoo bàkkaar bu mag rek kooku xalaas dafa war ñu génn ci moom jàmmaarloo ak moom muy fitna yoo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme ni mu ko waxee woon rek dinañ ci ñëw waaye nag la shakk ci ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xibaar la bu mu xibaare woon Mu'tazila yi génn ñoom itam jàpp ne itam ku def bàkkaar bu mag génn nga ci lislaam subaa dana gën a leer insha allah waaye duggoo ci kéefër fa anta fi manzilatin bayna manzilatayn doo julit doo yéefar fii ci àdduna soo tuubut bu faatu nag bu yawmal qiyaama da ngay sax sawara comme ni ko xawaari yi waxee wal iyaazu billah noonu la tàqalikoo bi commencé di amee comme ni ko muallif bi leerale ci ginnaaw bi nga xamee ne si ni indi na loolu yi nga xam ne indi na ko mooy bi mu jàllee ci xadis boobu kon tàqalikoo gi am na kenn ku nekk jàpp li nga nekk mooy dëgg Jahmi yee ñëw weddi li nga xamee ne moo di sunu yàlla tur yàlla ki melakaanam al-Mu'tazila ñëw di weddi melakaani yàlla Ash'ari yi ñëw di am yu ñuy weddi am yu ñuy saxal ci usulu diin rawatina leen ci melakaani buñ ko weddi itam dañ koy jéem a taawil muy ay tàqalikoo ci biir xeet wi Sufyaanke yi ñëw ñoom itam kazaalika jàpp ne seen yàlla seen wali yi ak seen kilifa yi nem ay wali yi lañ ñoom ñëpp sax àgg nañ ci martaba boo xam ne sax mën nañoo kawe Yonent bi sallallahu alayhi wa sahbihi wa sallam ku ñuy wax xaafizu Tirmidhi al-Xaafizu Tirmidhi boo ko tag saaxibul jaami' moom day wax ne kama anna lil anbiyaa'i xaatiman fa kadhalika lil awliyaa'i xaatima nee na ni nga xamee ne yonent yi am na ku leen mottali kadhalika wali yi am na ku leen mottali xaatimul awliyaa nag kooku nag la shakk lañ wax ci moom ci ay daraja ci ay martaba kenn xamul nu mu toll nasallallahu al-aafiya kon loolu mbokk julli di ay mbir la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moo xibaare woon ak amam ci ne dana am kenn ku nekk jàpp na li nga nekk mooy dëgg gis nga tariqa yi nekk fii kenn ku nekk ci samaam ngay woote kenn ku nekk ci saw yoon ci ngay woote daal koy rëyal nag xumbal ko def ko muy ay mbir yu garaaw waaw di ca woote nag ba noppi di xupp nit ñi leen torturer toog ci seen kaw naan wallahi ku deful nangam da nga alko diw sangam ko fi bàyyi da nga alko léeg-léeg sax nga gis lenn ci kilifa yu mag ci ay Sufyaanke di bindi lu mel noona waaw man qaala li shaykhihi lima la yuflih abada yegg nañ foo xam ne nañ sab sëriñ bu waxee nga ne ko lu tax nga wax lii kooku nee ma du ma sa texe waaw doo contour doo def dara moom kay lu ñu wax da nga naan waaw rek kun bayna yaday shaykhika ka maytin bayna yaday ghasilihi waaw loolu la de boo nekkee ci sa kanamu sëriñ melal ne am néew bu nekk ci kanam ko koy sang yuqallibuhu kayfa yasha allahul musta'an nu ko neex la koy wëlbatee ñi nga xamee ne waa ji néew bi nu ko neex la koy wëlbatee yow itam sëriñ bi
lu ko neex la lay wëlbati bu la waxoon naanal sàngara boo naanee sàngara loolu xéewal la bu la waxoon demal njaalo soo njaaloo loolu xéewal la bu la waxoon rayal nit boo rayee nit xéewal la amul i'tiraad loolu mooy lan ci lislaam am na ñoo xam ne jàpp nañ ñi am na fooy tollu ci martaba ci seen martaba yooyu ñuy wax dañ lay mbaa yàlla mbooleem di la yàlla santoon yëpp dañ la koy teggil nasalullah al-aafiya waaw dañ la koy teggil de nga xam ne mujj nga nag léegi nag loolu la neex def xam nga ne at-Tilimsaani xissa bu xorobo Ibnul Arabi wala Tilimsaani ak benn dongam wala kenn ci kilifa yi ñuy wax maanaam am na benn xew-xew bu yéeme boo xam ne dafa bokkoon dafa xewoon ci moom maanaam moom dañ koo laaj ne ko yéen su fekkee maanaam lépp yàlla la mooy li ñuy tuddee pas-pasu wahdatul wujud mooy lépp loo xam ne danga koy gis ci àdduna bi loolu ay manifeste yi wane yàlla la amul lenn lu amul lu dul yàlla rek am wal iyaazu billah wal iyaazu billah wal iyaazu billah wal iyaazu billahi azza wa jalla ta'ala allahu amma yaquluna 'uluwan kabira lépp looy gis lu mën a doon ci àdduna bi jàppal ne yàlla la du leneen yàlla kese la mën a doon nasalullah as-salamata wal afiya nasalullah as-salamata wal afiya muy pas-pas bu garaaw boo xam ne ci biir l'islam ji mbokki jullit yi am nañu ko fas ñoo xam ne nee nañ l'islam la ñuy woote woo mel ne al-Hallaj ku mel ne Ibnul Arabi wala Ibnu Arabi bokkut ak Ibnul Arabi lu yéeme la am na ci kenn ca ñoom kuy wax sax ne wamal kalbu wal xinziiru illaa ilaahuna wama allahu illaa raahibun fi kanisati nasalullah as-salaamata wal aafiya ta'aala allahu amma yaquluuna 'uluwan kabiira nee na xaj ak mbaam xuux suñu yàlla lañ yàlla daal nekkut ko lu dul koo xam ne benn labbe bu nekk ci ab église nasalullah as-salaamata wal aafiya loolu mi tekki mooy yooyu ñu la wax yépp yàlla la laa ilaaha illallah nga xam ne nee nañ bis boo waxee ne lii la neen la lu dul yàlla yow yaa ngi bokkaale moo tax Ibnul Arabi wala Ibnu Arabi boog laay wax parce que ñaar lañ bu leen jaawale Ibnu Arabi ak Ibnul Arabi Ibnul Arabi al-Maliki kooku moom bokkut ca ñoom mooy saaxibu al-Jaami' li ahkaam al-Qur'aan kooku moom kilifa la am ku ñuy wax moo bind al-Awaasim min al-Qawaasim am ku ñuy wax Ibnu Arabi nag nga xam ne amul alif ak laam kooku mooy saaxibu fusuus al-hikam kooku ma wax ca biir nee na Firawna moo ëpp tawxiid Muusa wal iyaazu billahi azza wa jal ndax Muusa maanaam daa tàqale Firawna ak yàlla bu dee Firawna nag déedéet daa jàpp ne moom mooy yàlla maa alimtu lakum min ilaahin ghayri bu dee Muusa nag da leen tàqale jàppewul Firawna muy yàlla te lépp yàlla mu ne ko waaw bu fekkee yéen lii ngeen jàpp kon lan moo tax doom di xaraam li nga xamee ne moo di baay ay waajuram rakk itam di xaraam li nga xamee ne moo di mbokkam maanaam ci jigéen mu ne ko loola yéen ñi nga xam ne ci sharia ci ngeen nekk ci mbirum mu feeñ yéen a wax ne dafa xaraam ñu ne dafa xaraam waaye bu dee ci nun déedéet bu dee ci nun déedéet lépp yàlla ginnaaw lépp yàlla amul xaraam ak dagan nga xam ne ñu yor pas-pas boobu tey bàyyi mën naa sëy ak doomam wal iyaadu billah rakk ju góor mag ju góor mën naa sëy ak rakkam ju jigéen nasalullah as-salaamata wal aafiya pas-pas bu bon la du sufiyanke yépp ñoo ko fas nag mais am na ci seen biir ñoo xam ne dañ ko fas kon lii dalay jàngal tàqalikoo bi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam doon xibaare muy lu garaaw nag ci xeet wi kon ab xibaar la boo xam ne tàbbi na te ñëpp teg nañ seen bët koo wax ne juyoo yi yaani l'islam amul juyoo yow sa jëm bopp moom est-ce que dañuy sikki saaga ba xam ndax yaa ngi xam li réalité bi l'islam wala déet waaw dañ ko war a laaj loolu jar a bàyyi xel mu ne loolu bu amee nag moom mu allif bi indi nee na boo leen demee ba gis lu ni mel te gis nañ ko fi'lan ku doon tukki tey ñu xibaar la ne boo demee ba ca yoon wa da nga gis nangam ak nangam ak nangam da nga gis guy da nga gis ndaan fay da nga gis ay dex da nga gis ay déeg waaye boo ko gisee jaaral ci yoon wi boo tukki ba dem ba jëm Dakar da nga gis ay nangam ak nangam ay xeer ak ay yëf-yëfaan ak ay dex ak yu ni mel waaye boo gisee loolu jaaral ci yoonu Thiès wii nii fii nii ñu ngi jaar autoroute à péage bi jaaral foofu waaw boo demee ba gis lu ni mel
te nga yëg ne waa ji lam la waxoon yaa ngi jàkkaarloog moom nooy def tontu li mooy damay jaar fa ma jaarloo ñun gis nañ dem nañ ba gis jiyoo yi kenn ku nekk di ràcc jëmale sa kanam yéemoo ci ràcc jëmale sa kanam sax mais da ngay yéefarloo ñeneen ñi ca des am na ci ñoo xam ne yegg nañ ci ne seen tariqa bi ku ci bokkul kooku yéefar nga wala ku ca dugg ba noppi génnaat ci maanaam ci lislaam ji am na ñoo xam ne sax seeni kaf maanaam dañuy kafantoolu li mel sax dañuy jàpp ne yow da ngaa murtad nasalullah salaamata wal afiya muy baat bu garaaw nag yàlla xam ne am na ci nit yi tariqa yi ñoo xam ne boo toogee ak ñoom da ngay waaru ci yàlla dañ naan diw sangam de daa murtad daa tubbi murtad la def te irtidaad lu garaaw la dafa tubbi mooy génn lislaam ci lan lu tax mu génn lislaam mooy bokkatul ci tariqa yi du tariqa sukkandiku ci dara Sénégal tey sax seen diine ji noonu la mel fi ne lislaam ki tënku ci sunna nekk ab salafi tënku ci sunna topp kenn ci tariqa yi daa topp rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak la saxaaba yi nekkoon fi ne carte d'identité boobu yi fi ne ñoom maanaam boo leen ko waxee dañ koy jéem a diingat maanaam waaw moo tax sax maanaam léeg-léeg dañ lay laaj loo doon benn am na ñaari xista yoo xorom yu ma dal benn bi njëkk bi may dem Mauritanie la bi ci des bu yàggul la ba may nekk fële ci Sénégal Dakar waaja yaakaarloog man xool ma rek ne ma yow de ci tarixa sangam nga bokk de ma ne ko déedéet bokkuma ci de mu ne waaw ci nga bokk kay moom wax mu ne ma ci nga bokk mënu ma ci dara waaw ma ne ko déedéet bokkuma ci de mu ne ma force ci nga bokk xool seen carte d'identité dañoo jàpp ne l'islam moom bala ngaa mën a nekk ab jullit dëggantaan wala yenn yi foo nga am fooy askano xalaas ci l'islam lay askano jeex dana bi ci des may dem Murtadi di yegg bag bi Rosso waaye gis xëy na gis ci man benn yenn mandarga mu ne yow loo doon man ko ab jullit la mu ne ab jullit la mu ne ma déedéet laaj ma loolu ma ne ko man loolu laa ma tontu mu ne ma yow mi ab ibaadu ga ma ne ko waa baax na man daal ab jullit laa la mën a tontu gis nga boo nee ab jullit laa yaa jullitu lan wala ñaan la loolu taxul ñuy laaj xam nga loolu mooy tumurankeeg l'islam mooy tumurankeeg sunna sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala tuddee ñu ay jullit huwa sammaakumul muslimiina min qabl sa mbokkum jullit lay laaj loolu doon nga ne ko ab jullit laa mu ne loolu doyut waaw jullitu lan faaw nga boole ci dara jullitu lan waaw faaw fan nga bokk foofu ci l'islam laa bokk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ci laa bokk jeex waaye déedéet ba ci sax loolu léeg-léeg day sonal ñi nga xam ne dañuy dund sunna léeg-léeg ci yenn ci bërëb yi nga xam ne état moo koy saytu wala ndawi état ñoo fa nekk fi ne passeport donc boo ko lijjanti tey bu ñu gisee ci yow mandargam ne yow mi salafi nga sunni nga dañ la somal man mii mën naa fee joxe misaal ba may wut passeport metti ci man lool waaw metti ci man trop waaw bi ñu xamee ne yow mii comme niñ koy waxee ibaadu nga mooy koo xam ne tënku ci benn tarixa ci sunna la nekk l'islam yi kese lay dund waaw ndaw sax ne ma yow xanaa ibaadu nga yaa ngi nii nangu woo ñëw ci man ma ne ko damay xaar rek waaw ku ma neex ke mën naa caa dem ginnaaw rang gi maa ci topp kay ku ma neex mën naa caa dem mu ne ma xanaa ibaadu nga ma ne ko man ab jullit laa waaw ñu nekk ci biir bërëb bi ñëpp di reetaan xam naa loolu tax mu mer mu ne ma yow du ma la jël du ma la déposé ma ne ko waaw baax na waxuma dara ma noppi noonu rek waaye këll yañ lay def kii di la woo di la toroxal kee woowaat ñëwaat lu ne nga dugg ci mujj gi kenn ci ñoom ne bàyyi leen jullitu bi yàlla bi mu ñëw wala loolu la ma doon ragal sax amu ci ba ñoon jigéen ji buñ lay foto lu nekk dañ la koy def jël sa bopp bi di ko wëndi rek jigéenu góor lu ñu laalante ci lu mel noonu te war naa mën a ñàkk lu waayu day war yoo xam ne dañ ko cay def jigéen sax léeg-léeg buy wut yenn kay di góor moo koy jël téye loxo bi fu nekk mu laale la ko fa xuma domicile la ñuy wax xuma am na ci yu ñuy wutee police yoo xam ne jigéen ak comment doon boo ñëw dañ lay laal ci koo xamee ne mën nga ko bañ a laal bu la neexee muy ay charte yoo xam ne wax dëgg yàlla warees na ko fa mën a jëlee la chèque doy waar mujj ma laal man moo tax yooyu nit ki da cee war a sonn pas-pasam ak diineem mooy li gën a gànjaru ci lu mu mën di doon na ko fonk fu mu mën a nekk kon yii ay yëf la yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moo ko xibaaroon nga xam ne daa dem ba tumuranke tey nga xam ne biddaa li ñuy jël def ko muy sunna ñu def ko muy biddaa léegi ku ne ma man ci sunna rek laa nekk ab salafi la
damay topp mag ñu baax ña rek ñu tàmbali waaw booy wax loolu rek ñu tàmbali di la diaboliser di wax ne kii terroriste la intégriste la islamiste la jihadiste la salafiste la te man wax dëgg yàlla man loolu man jaaxal na ma daal la chak loo xam ne moo ci nekkoon cosaanul islam mag ñi njëkk a taawul islam ñoo nga mujj ne di ci askanoo sa bopp nekk ab salafi kooku wax dëgg yàlla ay bu nekk ci moom moo tax Cheikhul Islam Taymiyya nee na loolu dañ caa dëppoo xam dañ caa dëppoo maanaam dafa war ci jullit bi mu topp mag ñu baax ña topp leen Ibn Qudaama day wax ci Zammu Ta'wil wala ji déere boo Tahriimu Nazari fi ilmi al-kalaam di wax ne faqad sabata wujubu ittibaa'i as-salaf as-saalih bil kitaabi was-sunnati wal ijmaa' nee ma topp as-salaf as-saalih dafa sax ak waram dafa nekk lu sax ci alxuraan ak sunna ak li mag ñu baax ñi ak li mag ñi baax ñi dëppoo boo askanoo wër ci ñoom ñi nga xamee ne ñoom la yàlla tànn ñu nekk ay waliyoom mu tànn leen pour ñu jiitu ci xeet bi gën ci lépp ci wàllu pas-pas ak seen lépp waa boo leen topp koy topp man loolu war na ma mën a war naa mën a jaaxal ñëpp itam kon loolu ay mbir la yoo xam ne tekkiwul dara tayit du dara itam nag tayit wax dëgg yàlla la chaque ci ne lu dee si mën a dindi la waaye nag dalay jàngal tumuranke gi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam doon xibaare bada al islaamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fa tuuba lil ghuraba l'islam ci ak tumuranke la tàmbale ci lay mujj ña nga xam ne ñooy texe mooy ñooy tumuranke ànd ak islam tax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci riwaayaat yi bañ ko laajee ñan ñooy ñi tumuranke dafa wax ne an-nuzzaa'u min al-qabaa'il allahu akbar mooy ñi nga xam ne dañ leen di noccee ci giir yi ci askan yi da ngay gis askan wu lëmb kenn rek moo fay dund sunna moo fay topp as-salaf as-salih wala ñu néew a néew mooy ay benn la ñuy doon nga xam ne fu ñu daje duñ bokk ay askan kii da nga naan fu mu bokk ñu ne kee ci askan wi kii ci askan wi nga xam ne ñoom ñëpp bokk nañ am na lu leen boole te mooy sunna waaye seen askan yi ñu wuute lañ ñu néew a néew askan yi ñu néew a néew ñoo ciy gën a des ñëpp ci ay biddaa ki ay caaxaana ki ay neen ci la ñuy jaamoo yàlla azza wa jalla lii Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moo ko wax doon wax ne ñu néew lañ unaasun wala hum qalil fi unaasin kasiir ci yenn ci riwaayaat yi ñu néew la nekk ci ñoo xamee ne ñu baree bari lañ diabolisation bi diaboliser bi ñu leen di diaboliser torturer gi ñu leen torturer tiital gi ñuy tiital nit ñi di leen ragalloo lu nekk ñu wax ko nga xam ne léeg-léeg seeni tur sax dañ koy wane ci anam goo xam ne la chaque ci ne bu ko nit ki déggee day tiit ba ci sax ñenn ñi askanoo ci sunna léeg-léeg ngir ragal ñoom itam léeg-léeg baat bi sax dañ koy faral di daw loolu da lay jàngal ci ne yëf yi lu garaaw a garaaw la yëf yi du loo xam ne lu woyof la nasalullah al aafiya kon mbokk jullit yi yow tasawural càmbartalal imaginel tàqalikoo bi ni mel lii ba nga xamee ne ñay dund sunna tey ñoom lañuy ayibal nee nañ lañ nekk ay caaxaankat lañ bal sax ñooña ku baax doo askanoo ci ñoom nasalullah al aafiya nasalullah as-salaamata wal aafiya moo tax benn waay doon wax ne in kaana taabi'u ahmadin mutawahhiban fa ana al-muqirru bi annani wahhabi bu fekkee ko topp alayhi salaatu wasalaam mooy ki al-wahhab mi bokk ci al-wahhabiyya kon man al-wahhabi la ci wahhabi si ci laa bokk waaye in kaana taabi'u ahmadin in kaana taabi'u ahmadin mutasallifan fa ana al-muqirru bi annani mutasallif wala bi annani salafiyyu mu jeex in kaana taabi'u ahmadin mutasallifan fa ana al-muqirru bi annani salafiyyu su fekkee koo xam ne day topp Yonent bi alayhi salaatu wa salaam topp saxaaba yi topp taabi'iin ak atbaa'i taabi'iin ci seeni pas-pas ak seeni wax ak seeni doxalin kooku moo di yaani kooku mooy salafiste comme ni ñu koy waxee man mii ab salafi laa te it ca laay faatu insha allah man mii di wax ak yéen ab salafi laa te it ca loolu laay faatu yàlla na ma ci yàlla faat ci képp koo xam ne nitu dëgg nga te dëgg tax laa jug ndax ku faatawul ci loolu moom bu soobee yàlla da nga xam ne loolu la neen la topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp mag ñu baax ña lii kay mooy mbir mi baatu as-salafi yaagoo gi ci dolli ko loolu la muy tekki mooy dafa am fooy askanoo mooy kuy askanoo ca mag ñu baax ña baa gi loolu dong la amma jël baatu terme arabe bi ba noppi daal di koy parler français lu mel ne far salafiste
loolu moom dañ cee war a xoolaat ba xam jub naam jubut xam naa jàng français danañ ma ci dimbale maanaam ist mën na ko utiliser ci terme boo xam ne xëy na ca cosaan la arabe maanaam français la waaye jël terme boo xam ne terme arabe la daal koy soppi mel ni boo ko déggee day mel ni ñii nii li ñuy wax terme français la xam na ist moom xëy na mel naa mu nekk lu ñuy askanale wala mu doon loo xam ne xëy na am na lu muy tekki waaye jël baatu arabe bi ba noppi parler ko noonu composer ko noonu loolu la chaque ci nekk ñëpp xam nañ ne ci américain yi la bàyyi ko ci occidental yi la bàyyi ko ñoom ñoo koy wax pour bëgg a tiital nit ñi parce que xam nañ ne l'islam ñaari catégorie la ay as-salafiyya wa as-sufiyya bu dee suufiyanke yi xalaas maa fi ne muskila ñoom fu leen neex mën nañ faa tabax seen i jàkk fu leen neex mën nañ faa nekk ci biir réew yéefar yi du wàññi dara parce que ñoom amul lenn lu ñuy wane maanaam ñoom dëgg gi tax l'islam wàcc seen yu nekku ci maanaam duñ jàngal nit ñi tawhid ak sunna ci anam gi nga xam ne mooy li war dëggantaan am na ñoo xam ne sax dañuy jàpp de jullit ñi duñ bokkaale ak luñ mën a def bokkaale wuñ waaye ñi nga xam ne dañuy woote ji sunna su leer si l'islam bu leer bi ànd ak tawhid ànd ak sunna ànd ak li nga xamee ne moo di tasaare ko ñu xam l'islam mooy lan te mooy islam bi ñu tuddee salafiste loolu moom bëgguñu ko moo tax lenn lu nekk dafa am luñ koy lënkaleel jihadiste salafiste yaani islamiste yi loolu mooy lan sëñ bi ñenn ñi sax di leen ci topp bu ñoom itam bu ñuy wax naan salafiste yi déedéet bul wax loolu salafiyya ngay wax baat bi baatu arabe la du baatu français bul wax salafiste sax bu leen ci topp ñeel salafiyya mu leer wala bu fekkee da ngay wax ist nga indi li muy tekki ci français kon xam nga ku jiitu moom as-salaf mooy ku lu jiitu léegi indil lu jiitu googi li muy tekki ci français indi ko bu ko defee nga boole ko ist waaye ñee di wax salafiste te baat bi nekk arabe ñu koy lënkaleel benn terme mooy ist boo xam ne la chaque ñu ñaar bokkuñu ñëw nga ñëw di leen ci topp ba ñëpp di jéem a défendre sa bopp déedéet da ngay tekki da ngay wax baat bi lim doon loolu lu jara bàyyi xel la ma ko jullit yi xam naa waxtu wi yaani dab nañu kon interdiction bu jara bàyyi xel la boo xam ne muallif bi xóotal na ci wala da caa tënk waaye lu xóot la loo xam ne buñ ko tasaare woon dana nekk lu yaatu yàlla nañu yàlla musal ci dëng yàlla nañu yàlla musal ci wan ginnaaw sunna yàlla nañu yàlla musal ci wan ginnaaw tawhid te tënkuñu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam tënkuñu ci li nga xamee ne moo di tawhid te dégginu mag ñu baax ña ittiba'ul kitaabi wa sunna bi fahmi salafi salih al umma da ngay topp alquran wa sunna ci dégginu salafu salih ci seen déggin ci ngay topp alquran wa sunna bis boo ko wanee ginnaaw da ngay réer ak ko mën a doon nag kon bu subaa ak jàmm ñu ko gis lii sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in moo bind lépp te moo ko moom wetam gi tax na du am morom moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu yàlla dib jëmoo ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo yàlla nu sàkk te assalaamu aleykum wa rahmatullah association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko